salaam mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yi ñu topp suñu seetu mag bi Xel mu Sell TV seen xarit la seen Sista Mina tey nag mooy émission ñoo ko gisandoo xamante ne si mooy Malika Plage ñu seet si benn chroniqueur bu mag Libaas bu ko defee dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo mu dugg ak moom si émission bi. Libaas ñu ngi lay nuyu. soxna si maa ngi lay fay. yaa ngi jàmm bu baax. na koy yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di jox ñëpp seen wàccuwaay. kontaan naa trop. ci ñi ma seet si tey dalal ma di ma laaj ci société bi daal nu muy doxee macha allah kontaan naa trop. Libaas premier point bu ñuy njëkk a dugganteeg yow mooy naka ngeen gisee li nga xamante ne si mooy wàllu transport bi. waaw mais wàllu transport bi. liñ ci war a defar dafa bari trop. discipline bi war nañ ko defar. comportement yi war nañ ko defar. ku si nekk delloo sa morom li mu moom. ci tali bi parce que tali bi bari na ay fee yoo xam ni doo xam lan moo koy indi. xamuñu ci comportement nit ki la. xamuñu ci jikko nit ki la. xamuñu ci façon de faire am la. gis nañ ni tali bi bëri na ay accident trop accident yu bëri lañ bëggoon xam lan moo ko waral. accident yu bëri mooy que ni comportement yi la ñuy defaraat. société bi transport pour ñu defar ko il faut que ñu defar comportement yi ba pare. ku ci nekk la nga moom ñu jox la ko. permis boo koy am mu tegu ci yoon. leneen lépp lu fi xewit tegu ci yoon. ku ci yor oto boo xam ni baaxul ngalawaay nañ ko gaare. parce que bakken moo gën a for oto. oto bi mën nga ko retapé bakken kan moo ko mën a retapé kenn mënu ko retapé. kon war nañ mën a def vigilance ci tali bi di xool ñi nga xam ni mooy doomu aadama yi nii yëpp di leen sóoraale ci lu baree bari. bu ngeen bëggee dëgg wax dëgg yàlla transport bi li ñu ci war a defar dafa bari torop. aussi tamit gis nañ car rapide yi nga xamante ne ñoom dañuy njëkkante seen biir. waaw te ñoom dañoo yeb ay nit dañoo war a def nànk si tali bi. waaw mais xam nga njëkkante seen biir boobu ngay wax. discipline la nit ki boo amee discipline. xam ni ngay communiquer xam li ngay def lu bari di nga ko moytu. dëkk bi nag dafa toll foo xam ne tey. ministre transport recoiffé waat transport bi ñu tegalaat leen ay règles de l'art ku ci ne xam fi ngay taxaw clando yi nga xam ne daanaka ñoom ñoo ne banlieue ñu ngi ñaan état mu dimbali leen yaa ngi dégg teg leen ci source yu leer régulariser leen normal booy ne ci cag-cag yi aussi ñu régulariser leen normal sonn nañu torop ku ci nekk da ngay yor di daw loo yóbbu sa njaboot ku ci ne da ngay daw pour sa yaay parce que kenn bëggul xëy doo gis sa yaay muy lekk wala muy naan. léegi man bëggoon naa xam lan mooy transport inconvénient routier yi. waaw mais xam nga lan mooy transport inconvénient routier yi. mooy que ni ñi ñu war a régulariser la ñu régulariser wul. état nag fi ñu toll. dañ leen di ñaan ñu jàppale askan wi. régulariser clando mu am këyit normal. cag-cag yi ñu am këyit normal. ku ci nekk mën a am loo xam ne tey diñ ci mën a sukkandiku tegu ci yoon liggéey am loo yóbbu sa njaboot. parce que jamono ji dafa métti. am na góor ñoo xam ni ruus na noo tàllal seen loxo yaakaaroon lu dul seen cag-cag kon nag état na leen jàppale régulariser leen ko ku ci nekk mën ca gis sa bopp. transport bi ñu dajale doomu aadama yi nga xam ne ñoo nekk ci axlu transport ñu teg leen ci table yi tegal leen ay règles de l'art nii lay doxee ku ci wàcc yoon ñu sanctionné la point final. bëggoon naa xam ndax jotul waa Jakarta ak waa clando yi. organiser waat ndax état mun leen a teg loxo. ndax affaire dafa jaxasoo. xam nga gars yi ñu ngi ci kawam. parce que dañ bëgg sax clando ñu dindi moo clando boobu. di indi taxi banlieue. dégg nga ma ñu dindi moo clando tuddi leen taxi banlieue. banlieue bu ne am nga say taxi. ça veut dire mooy dugg ci koñ yeeg yooyu ñu tuddi leen taxi banlieue. parce que am na foo xam ni tey. mënoo fexe ba clando du fa dem. parce que ñoom rek ñoo fa mën a dem. te jeunesse bi gis naa ci boy yoo xam ne dañoo bëgg oto. gëmuñu lu dul oto. yaa ngi dégg def ko comme seen bopp da ngay gis ku jox nit oto la muy def ci oto bi sax yow du la ko versé. parce que bëgg oto ma tax mu ko ciy def yow nag bu sa xel gàttee da ngay yaakaar ni la muy def ci oto bi oto bee koy liggéey. pourtant demewul noonu. dañu bëgg nag képp koo xam ne tey da ngay yëngu ci cag-cag di yëngu ci clando ngeen am force boo xam ne tey da ngeen di toog poser seeni point
ñu ñaan yàlla état jàppale leen ci ku ci nekk mën a gis sa bopp parce que sonn ngeen torop ba fa sonn yem képp ku ne si transport rek sonn nga ba fa sonn yem joxuñu leen seen gëdd respecté wuñu leen kuy client bu ngeen di waxal mi ngi leen di këll-këlee te du dëgg du yoon da ngeen liggéey am seeni permis mu nekk métier boo xam ne métier noble la ñu war leen respecté jox leen seen cër jox leen seen gëdd ngeen am fulla am fayda wane correct loolu ngeen war a doxe bàyyi leen aussi benn système bu ndaw dama koy wax sama mbokk clando yi wax sama mbokk jakarta yi wax ñëpp ku ci waay ku ci lekkati lu mën a lekk bi lu mu mën a mel def ko sa oto boo gisee poubelle nga dem sànni ko ci bàyyi leen di sànni mbuus yi ci tali bi bàyyi leen di naan kaasu café di ko sànni teg leen ko seen oto ba gis poubelle ngeen wàcc dugal ko si xam ni yéen ñun ñëpp bokk Sénégal bu ngeen defaree ñu defar du dëgg bu boobaa ci la Sénégal di gën a dox ñu xam ni chauffeur yi ñi ñu respecté Sénégal ñu bëgg Sénégal ñu gëm seen bopp lañ man loolu la am ci lu may wax ci transport. mais léegi nit ñi léegi wóolootuñu cag-cag parce que nee nañ borom cag-cag yi léegi ñooy romb di këf téléphone yi wala ñu war laa yóbbu dugg ak yow ci biir àll bi agressé la. loolu tam mën nañ see waxaat xam nga loo gis lu ne. dafa am sens négatif am sens normal. du dëgg. tubaab bañ na ko ba ne l'apparence est souvent trompeuse parce que nit ñëpp kenn xamu leen. foo gis am na ñu baax am na ñu bon. mais yëpp bu leen régulariser teg leen ci yoon fu ne am plaque ku ne ñu xam sa plaque xam sa matricule yaa ngi dégg nit ki bu jëlee cag-cag xam ni jël na cag-cag xool matricule am xam cag-cag ba mu jël bu boobaa lépp dina tegu ci yoon. du dëgg gars yi daal léegi ñëpp lañ si bool dañ naan cag-cag maan yeeg borom taxi maan yi ñëpp a yem. parce que mënul ñàkk Sénégal moo bindoo noonu. Sénégal moo bindoo noonu bu nee diw yàq na jël na ñëpp ñu boole leen ci benn mais dëkk bi noonu la mel nit sax day dox di joteeg yow dara nga koy moytu nit day dox di joteeg yow dara nga bëgg ko dëkkal fu mu dëkkul parce que lu tax ngay def noonu parce que ñaaw njort bi moo tax ñuy def noonu te xamoo nit ki àdduna moo tëddee noo xam ni tey fépp fu am lu baax am na lu bon l'essentiel ñi war a nekk ci lu baax nañ nekk ci lu baax bu yàggee sax ñi ne ci lu bon dina daw dem fekk si ñu lu baax mais loolu kese mooy àdduna. ñi nag loolu la ñu war a comprendre mais sax ñoo jël cag-cag maan yëpp ñu classé leen benn affaire bi. non je ne suis pas d'accord man d'accord ma ci loolu. parce que gis naa boo yoo xam ne dañu sonn ci cag-cag ngir seen yaay. gis naa ñoo xam dañu sonn si cag-cag ngir seen baay. am na ñi nga xamante ne si moom ñoo ngi liggéey normal mais ñi nga xamante ni ñooy wër di këf téléphone jàmbur yi wala ñuy dugg yow ba ci biir àll di la agressé. parce que yàggul dara amoon na suñu koñ. waaw mais est-ce que Kër Massar fii la ko yebee. est-ce que soxna si leer na la ni kooku ko def cag-cag maan origine la cag-cag maan la. ah moom moo ma jaaxal. gis nga ko képp ku jënd Jakarta rek pour yow cag-cag maan la. étranger mën na ñëw jënd Jakarta. nga yaakaar ni cag-cag man la sa guddi muy agressé après yow lay wax sa doomu dëkk nga koy dëkkal te pourtant du sa doomu dëkk Sénégal moo bindoo noonu lii li mën a ne arrangé ñu régulariser leen teg leen ci ay conditions taxi banlieue ñu régulariser leen teg leen ci ay conditions du dëgg Sénégal jëm kanam ku nekk nag ñi ci war a wax boo demee Géejawaay amoo 6 seen fédération boobu seen président fédération mi nelawul guddi nelawul bëccëg di xar tànku yëpp tubayam di rey boppam pour rien que rek ñu régulariser clando mais def nañ fédération mais na leen état jàppale te yàlla rek tax ñu régulariser leen parce que koo ci gis yaakaaru lu dul clando koo ci gis bëggul lu dul clandoom ci lay fay luyaas ci lay joxe dépense ci lay def lu ne mais nag dafa am yoo xam ni dafa métti te Olof Njaay nee na kenn mënul wax lépp état rek la ñoom moom lañ ko sañ a ñaan moo tax ñu leen koy wax dañu bëgg ñu jàppale cag-cag yi dañu bëgg ñu jàppale wàllu clando ñu régulariser leen nekk ci beneen Sénégal dund leneen lu bees def leneen lu bees man loolu laa gis wax dëgg yàlla man loolu sama xalaat nit ku nekk na am nga sa choix su ma sañoo ñu régulariser clando su ma sañoo ñu régulariser cag-cag yi. léegi yow lan nga mën a yaakaar ne accident yi moom lan moo ko mën a wàññi carrément parce que gis nañu accident yi bëri na trop. waaw mais xam nga accident yi tey soo calculer yow yor sa horaire xam nga lépp day ñëwaat ci discipline parce que man su ma yor sama horaire war a liggéey yëpp ay doomu aadama yaa ngi dégg ma départ 10h30 11h nga war a gaare oto bi may daw ay 180 pour teel a àgg fu ma jëm discipline dafa am fu muy yem
dawal naa ba àgg ci dëkk fii la yem damay gaare oto bi ba mu jekk fanaan fa ba suba ma continuer sama yoon. mais da ngay gis ne ñi nga xamante ne dañuy dem voyage fu sori oto yi ëllëg ñaari chauffeur nekk si wala 3 mais da ngay gis kenn kese mooy bëgg di dawal. xam nga egg fu mu jëm. xam nga ñaari chauffeur sax c'est bien beau. mais dañ ni la heure bi bu jotee. dëkk bu mu la fekk gaareel. xam nga tey ñàkk naw ñi nga yàpp. mënul weesu nga ni man damay njëkkanteeg temps bi pour àgg fu ma jëm. bu pën a tojee foo jëm. bu la dara traversé foo jëm. oto amul kenn ku ko mën. y a personne, ça n'existe pas dans la vie. Auto boo ko xasee ba àgg minimum 100 et quelques yow mi koy dawal mënatoo ko maîtriser tu ne peux pas maîtriser ce véhicule nañ waxante dëgg moo tax ku koy dawal da ngay calculer li ngay dawal est-ce que su ma yamee rythme bi su lii accès dinañ laa ko mën a moytoo mais auto ku koy dawal 160 bu dara traversé nga ne dama koy maîtriser waxoo lu am mënul nekk nañ waxante dëgg bàyyi naxante bi li fi nekk nag mooy que ni booy yi ñoo war a organiser wu teg seen lépp ci yoon nit mënoo lekk lu dul sa wërsëg yàlla mënu laa may dërëm nga ni million ngay lekk mënul nekk mais ñoom jamono ji xamuñu loolu ñoom daal lu muy gën a gaawee rek mooy loolu aussi ñu am benn comportement bu gàtt bu mu leen di lancer nañu def correct paas yi fi mu nekk ñu yemale ko foofu bàyyi di lekkante comme yooyu baaxul nit da ngay correct 100 francs bi ngay am ci kii ak kii respecté ko jël sa 100 francs dem nañ bàyyi bu dara xewee nga yokk paas yi yooyu amul sens defal lu correct. ci wàllu yokk paas boobu ngay wax gis naa ni ministre transport bi da leen a waxoon ci tabaski bi léegi ba mu ko defee dafa andi ji Dakar dem dikk bi léegi ñu bëri ñoo xamante ne seen liggéey yàqal na leen ko leen mën a wax mais xam nga liy yàq liggéey bi mooy man damay nekk ak nit ki duma ko yéene ministre bi ñëw na wax man maa naan ko non bu ko def waaye da nangam yàqal la moo ma tax a jóg mais ku bëgg lu baax di nga xam li logique ak li logique gul Sénégal pour mu dem lépp dañ koy teg ci yoon bi mooy correct lii jar 100 francs jaay ko 100 francs ki jëm Touba muy 5000 laaj ko 5000 mais da ngay ñëw ñi aj seen oto di incarné fii di laaj ay 20 000 ak yooyu baaxul parce que nit yaay def lu lay nawe nit laay def lu lay bëggee chauffeur métier bu noble la cak-cak métier bu noble la mais teg leen ko ci ay cadre yu leer yu am solo ay événement yi bu xewee ay màggal Touba wala Gàmmu dañuy jël paas yi yokku ko ba nga xamante ni si xamuñu fu ñu seen poste mu toll moom laa lay wax moo tax intérêt boobu lañ fiy dindi intérêt personnel amul sens nañ def intérêt général parce que ñëpp a soxla boo nee kii sama rakk la wala sama jarbaat dinaa ko yóbbu ci privé mais non am man daal lii laa wax mel ni nit ñi dañ jël ay frustration yoo xam ne dugal ko seen biir ak nit ñi koo mënul exploiter koo mënul utiliser rek soxla woo ci moom soxla loolu baaxul Sénégal da ngeen ni dañ koy liggéey buñ koy liggéey nag ñëpp ciy jàpp ñu liggéey ko liggéey bi mooy lan droit liggéey bi mooy dignité liggéey bi mooy gëm sa bopp liggéey mooy tegu ci yoon 100 francs bi nga am yaa ko moom nga jël dërëm bi nga am yaa ko moom nga jël c'est comme ça noonu lañ war a gérer Sénégal mais yow tey lu foo war a yóbboo nit ki 1000 francs ni ko 10 000 ndax lan ñàkk pexeem dina ko def mais du ko def ci xol dina ko def ci xol bu tàng dina ko def si ñàkk pexe mais est-ce que dina la jariñoo 10 000 nga lekk dina la jariñ nañ leen def tekk ak teey ak dal ñu bëgg suñu réew jàppalante ñun rek ñoo mën a jàppalante boo demee ci naar yi ñu ngay jàppalante boo demee ci tubaab yi ñu ngay jàppalante Sénégal da ngay ñëw ñu sa waay man dama yàkkamti waay parce que duñu jàppalante dara rien du tout kenn mënulul sa morom lu toll ni bën pusa ku ci jekku sa morom bëgg ko tëj sax boo sañoon ñu la ma nga 100 mètres nga naan alhamdulilahi rabil alamin parce que looloo lay dundal réew mi nag ñi ñaa ngi wax rek mais kenn mënu ko defar ku dul ñun defar bi nag ci jub ak dëggu ak correct loolu kese moo ko mën a def. parce que da ngay dégg à chaque fois ñi naan chauffeur yi seen xol yi dañoo bon la moo waral loolu. parce que nit ku nekk ak jikko man ni ma mel mënoo ma ci dindi. yow ni nga mel mënu ma la ci dindi dañuy mën a laami soo rek ñu ànd. nit dinañ la teel mbëkk nga mënoon fayu nga bàyyi mu sedd. xam nga lu tax ngay bàyyi mu sedd tane boobu mooy defar Sénégal
fokk ñuy tanente nit mën nay njëkkanteeg yow sax nga freiné ni ka demal bañ ko fekk ci lam lay woo pour lan bëgg parce que bëgg nga defar moo tax doo ko fekk si lam lay woo te it da nga yàpp ay doomu aadama moo tax doo ko fekk si ci lam lay woo. voilà mbokki internet yi dégg ngeen lu Libaas développé ci wàllum transport bi chauffeur yi nag ak li nga xamante ne fii mooy jakartamaan yi war nañ si bàyyi xel ñu jéem a ñu xool ni ñu organiser waatee affaire yi léegi nag bu ko defee dañuy dugg suñu deuxième point li nga xamante ne si mooy yàqu-yàqu jikko yi société bi daal yàqu-yàqu jikko yi yàqu-yàqu société gis nañu daal nit ñi daal léegi mënatuñoo ànd doon benn wala suñu gisee ñaari nit ñi jéem a ànd dañ leen di jéem a tàkkale léegi bu ko defee dañuy bàyyi Libaas mu daal di si wax tuuti. xam nga jamono ji moom yàqu na yàqu ngoo xam ni doo sax comprendre société bi ni muy doxee. parce que ñu gis ñaari nit ñuy ànd. foog ñu wax ci safaan des fois nga romb nit wala mu envoyé la vocal la gis naa la nga ànd ak Doudou mais maytul Thierno de dafa garaaw de nangam te liñ lay wax xamaloon la ci dara. pour rien rek mettre la en doute. parce que dañoo toll si jamono joo xam ni. nit ñi dañuy dund caaka rek soow. bi boo demee di jëndi caak rek soow 200 boo ko amee di nga lekk caak rek soow boo dof loo nag dinañ la def comme caak rek soow fii ñu toll foog nga dëggal sa bopp boo dëggalul sa bopp xoolal dañ lay def comme caak rek soow naan la ba nga jeex jamono ji foog nga dëggal sa bopp soxna si affaire bi lu si gën a doy waar ñun suñu mbokku jigéen yi ñi nga xamante ne ñoom dañuy ànd di jéem a soxlante seen biir waaw mais Olof Njaay wax na ko nee na dëmm ray la jaale la ki ngay àndal mooy daas paaka bi lay rey ba mu ñëw jox ko sa noonu loolu si ñun jigéen ñi la ëppee. waaw mais góor ñi moom doo ko faral di gis. mënul ñàkk muy góor ak jigéen. am na ci parti boo xam ni ci góor ñi am na ci parti boo xam ni ci jigéen ñi. mais jamono ji dafa mel ni jigéen ñi ëpp de. waaw d'une part am na ñu ni jigéen ñi ëpp. waaye dafa am loo xam ni moo fi nekk. fi ndox daan taa boo demee ba tey fekk fa tepp xam nga fay fekk tepp li ne ci yow la ne te am na ñoo xam ni baax gi ne ci ñoom du mus a changer jusqu'à du preuve contraire indil ay hélicoptère muy wëndeelu seen buntu kër xoolal du mus a changer jikko ji ñu yore muy kan yi dañu dal gëm seen bopp yéene népp jàmm di dox si jàmm gis nga Sénégal gi ak a yomboon na régler mu nekk ci benn clan ñëpp def nii mooy kali nga oyof modeste yéene ñëpp jàmm di dox si jàmm di wax ci jàmm bu ñu ko defoon Sénégal changé na bu yàgg mais jikko yu yàqu ñàkk yéenante jàmm lu waay ëppale sa morom wan la ko lu la waay gën le wan la ko. léegi ñooñu lan nga leen mën a wax ba ñi nga xamante ne ñu jéem a changer seen comportement. xam nga benn changement comportement bi mooy lan. ku ci nekk da nga war a arrière jéem a revient sur terre ñun ci suuf si lañ nekk mus boo gis da nga mus a gis ku sax ay laaf di naaw wax ma fi ban milliardaire moo fi sax ay laaf di naaw waa kon nag lu tax mënunoo dox si suuf si wax ak nit ñi ay nit kese lañ mënunu weesu ay doomu aadama boo moom fu gisee milliardaire boo xam ne dafa sax ay laaf di naaw ndax ay milliards am nee ma kii la kon lu fi jar ngan rëy dama bëgg ñëpp bokk ndey bokk baay ñu jàppalante te yàlla tax loolu kese mooy Sénégal moom la fi mag ñi tabax nañ ko jéem a gérer muy jàppalante te yàlla tax yéenante jàmm total surtout loolu sax jàmm ji moom day ne total waxuma ay yéene jàmm ji de jàmm dañ ko yéenante total ñu totaliser lépp tekk ñëpp yéenante jàmm di dox si jàmm loolu mooy defar Sénégal loolu mooy ay jikko yu rafet loolu mooy suñu ay valeur kon nañ ko jéem a cultiver di ko def ci lu baax di ko wax di ko doxe di ko jëf amuñu lu dul loolu mais nag bari na ay slogan yooyu dégg mais yëpp doo ci bàyyi xel da ngay dégg des fois sax nga dégg ku génn ci TikTok bi toog naan ndayam a ko liggéey fii ku yàlla jàppale rek moo fi nekk am na ñoo xam ne mun am seen yaay li mu daj seen kër baay kenn mun leen ko wax mais ku yàlla jàppale kese moo fi nekk waaye léegi yow tey dama lay laaj ki ngay toog naan ndayam ak liggéey ci àdduna nañ bàyyi ba yomal xiyam ba xam ndayam ak liggéey dina dugg àjjana am na wax yoo xam ne xoolal jarul sax di réel affaire bi du fii affaire bi fële la aussi tamit gis nañu Sénégal liggéey jafe na fi trop dañoo war a jàppale jeunes yi pour ñu liggéey loolu moom dañ ci sonn jeunes yi xoolal booy dañoo dee jeunes yi sonn nañ trop ba fa sonn yam te gaal gi tey la gën a yokk mais nag gis naa ci ay plateforme yoo xam ne état yi mu ngi ciy def ay jéego
liñ fi fekk nag métti na trop mais nag dafa mel ni tey loo ci dolli rek da ngay mel ni kuy doggali parce que sonn nañu trop koo fi gis ngorom lay demee da ngay gis koo xam ne tey day dem day gàddu jigéen ak góor day gàddu saagam dem lijjanti ji dara du sotti bu ñibbi seen kër sax da nga xam ne kii mi ngi dox waaye nekkul xamul sax fi muy jaar te am na kersa dugg seen kër parce que dafa métti. aussi tamit xale yi nga gis ni tam ñu mat a dem dugg école gis leen fi tam ñuy taxawaalu aussi tam war nañ leen seen jàppale bu baax a baax. waaw mais loolu dëgg la bari na ay xale yoo xam ne ñu ngi toll ci heure dem école mais demuñu école ñi ci feeraay lañ nekk. ñi nekk ci lii di wër ay pot teel a bëgg xaalis. te dan ni ëllëgu réew ay ndaw ak a yor. kon nag booy nan dem jàngi école. ñu war a jàng métier dem jàngi métier. jéem a tabax suñu Sénégal. man loolu dama naan ñoom ci seen parents yi la parce que ñoom ñoo leen waroon a encourager. mën na nekk ci seen parents yi mën na nekk it ñàkk a moyen. sa yaay bu xëyee di daw yi loo ndekkee suba nekk xale bu ndaw. peut-être sa papa ak sa yaay tàggoon nañ ci yan condition ngay nekkee. doy na waar. te jamono ji kenn jàppalewul kenn ku la may 100 francs bu subaa di nga ko gis ci TikTok bi. soxlawu ma man ku ma nar a may 10 000 laa la wax nga génne 10 000 di ma ko may mu leer ma ni ci TikTok bi la jëm billaahi wallaahi taalaay soxlawu ma. léegi nit ñi defatuñu dara sutura léegi lépp lu ñuy def rek ngir ngistal moo tax. parce que ngistal boobu moo amul sens. yow tey dama lay jox benn question tey su ma la fekkoon di la dimbali ñu lay génne location. ma lay fayal location ñu publier ko ci TikTok bi est-ce que boo xuloog nit bu subaa du la ni la nangam ana def lu baax la. def lu baax la amu fa. parce que bu subaa di nga xuloog man la man yow du ma wax yow di wala fayal lu yaas. kon ana defar sa doom feebar exemple nit faj ko. bu subaa ñu la sa yaay amul lu mu la faje diw moo la faj. léegi kon ana def lu baax li ñuy wax ci sutura. léegi nit ñi defatuñ dara sutura. ñoom daal def lu ñuy def rek dañuy wanewu. ñu wax ko TikTok bi. parce que soxna si fa lañ tollu fa la adduna bi tollu. loolu tam war nañ see bàyyiwaat xel bu baax a baax. déggoo ma ni la fii gëmal sa bopp. nekk ci li nga war a nekk. yàlla mooy maye. gëmal sa bopp nekk si li nga war a nekk yàlla mooy xañe. gëmal sa bopp nekk si li nga war a nekk yaakaaral yàlla. képp koo yaakaar ku dul yàlla yaa ngi nax sa bopp. képp koo gëm ku dul yàlla yaa ngi nax sa bopp. lu leer laa la wax man yoro ni milliard tabaxal sama koñ ba mu fees. may ma rox bu ma mën a jaar dem dóori waar. lu dul yàlla rek ci man. billahi wallahi taalaay nen parce que moo ma sàkk moom may sàkk tàgguwul kenn kon li war ci man rek moom moo koy def su ma waree am damay am su ma warul am ma xam ne lii la ma yàlla jagleel est-ce que am boobu man su ma ko yoroon dina ma jig est-ce que am boobu du ay duma suba ëllëg lu bëri jar naa suuraale mais nag nit ñi moom. des fois tam aussi da ngay gis am na ñoo xamante ne si dañuy nekk ay mag si biir kër xëyu ñu gontu ñu nga gis seen parents yi di leen xas di leen wax lu ne xëyoo gontoo. parce que tey soxna si am na ci ñu bëri ñoo xam ci ay désespoir lañ nekk. tu as bâti tout ton avenir jàng. lu ne nga dugg ci. lu ne nga laal ko mu dëgër. après yow dañ lay jël di la blâmer. pourtant tu as fait tous les moyens. lu ne jéegu nga ko lu ne def nga ko mais demul. parce que demul mooy que ni te li ci gën a garaaw koo wax xam lu mu lay wax. nekkal ci li nga war a nekk rek. gëm sa bopp. nit dina am expérience bu dul jeex dans sa vie. benn moyen coup de pouce la war a am te kenn du ko jox muy xaalis bu ko démarrer. te duñ ko mus a jox. benn système lan lay wax nekkal ci li nga nekk góorgóorlu nangam dugg na fi génn fii koo fi gis la majeure partie boo waxul 180% yëpp dañ leen a jàppale ñu taxaw. benn côté nag parents yi war nañu bàyyi loolu parce que loolu mooy andi ñi nga xamante ni seen doom yi dañuy dem di xaru ji fekk loolu yëpp ñoom ñoo leen ko teg. parce que lépp rek dafa nekk ci étape boo xam ne ci souffrance la nekk. muy étape ban ngay wax nit ki da nga koy jàppale jëmmal ko mu ne si jafe-jafe nga jàppal ko jëmmal ko. parce que kenn xamul yàlla yi kese moo xam. parce que ñoom dañoo yaakaar ni am force la te am si loxo yàlla la nekk. sa waay nit a nga yor ay milliards day fanaanee jooy ba bët set. nit a nga yor ay milliards bu tëddee nelaw bëgg xaaju guddi mu ni bëreet jóg tiit. soxlaw ma milliards yooyu man milliards yi ma soxla damay nelaw ba yandoor
du dëgg waaye yor milliards yoo xam ne tey mu leer la ni yow boo tëddee bugg di ngeen soxlawuma loolu man lu may am naa ko am ci teey am ko ci dal di ko sant yàlla képp ku am say milliards nag yéene naa la ko loo ci man defal loo ci xam defal yaa ko moom man xam ku ma yaakaar borom mbaar bi nga xam amul benn bant bu ko téye bu la nee dinaa la jox billaay dina la jox. wala tam des fois nga gis ay xale jigéen yoo xamante ne si sama mbokku jigéen yi nga gis seen yaay buñ leen laajee reer loolu tam lu am solo la lu jar a bàyyi xel la. lañ leen di wax dama nga uti sa reer yaa xam foo koy uti affaire yoo noonu léegi yow xamoon na sa doom mu ngi gën di cagatu ci wala lu muy def daal. waaw mais sa waay lenn dafa am kuy dof-doflu dugg ci li la neex après di nga am fay wi la neex fii ku fi gëmul sa bopp yaa ñàkkal sa bopp fayda ku fi fonkul sa bopp yaa ñàkkal sa bopp fayda fii jigéen dara ëpp ko valeur ci kaw nga xam say valeur dara ëpp ko valeur ci kaw nga xam say valeur xam yow yaay kan na la ngor rey ñu ni kii ngoro ko rey na la dignité rey ñu ni kii dignité ko rey na la jom rey ñu ni kii jom ak rey ñu valeur yi la ñu. mais parents itam dañoo war a bàyyiwaat xel seen doom yi bu ñu leen raajee ren surtout jigéen sax ngeen naan dama nga uti ko. waaw mais xam nga parce que lépp lu mu dem defi ji rek tamit bu paree après ngeen lekkaat fii lu tax mënoo dem takk sa ndigg nga dem liggéeyi sa yaay la yar ba nga ni léng nga takk sa ndigg dem liggéeyi uti loo def sa yaay la yor di la jox añ reer ndékki ba nga ni léng war nga mën a jéngul sa bopp dem uti loo def dem daani doole waxuma loo def dama ni daani doole comme say morom mais non du ma génn naaj du ma laal dama xeesal dama nangam la mooy loolu te li ngay mujjee lépp sa yaram li ngay mujjee lépp sax yee koy mujjee ñu waxante dëgg nañu bàyyi naxante bi bokk nday bokk bàyyi jéem a defar Sénégal. internet yi gis ngeen lu ko Libaas waxee léegi jot na pour ñu defaraat jikko yi defaraat xol yi voilà aussi tamit defaraat jikko yi yaatal xol yi ñi nga xamante ni si lu nit am rek ngeen soxoree ko rek aussi ngeen bàyyi loolu si ndax dëkk bi mun a jëm kanam ñu mun a avancer te jaamu nit tamit aussi lu mu am nga yéene ko nga xam ne yàllaa ko dogal nag léegi dañuy bàyyi Libaas moo de la fin dañuy tëj émission mu tàggatoo. waaw man maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di nuyu sama waay Mor mi nga xam ne mooy président Torino nga xam ne Torino rek moo ko ñor mu nekk ku dëggu ku direct di lancer waale message di nuyu waale waa kii nuñ koy waxee Pikine ñoom ñëpp maa ngi leen muy garage bu mag bu fa nekk ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm àdduna nag li ñaari chose rek moo fi nekk nañ leen fonkante bokk ndey bokk baay loolu rek moo ci am solo leneen amu fi solo parce que ñu ñëpp ay sénégalais la mun nu weesu ay sénégalais maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm site bi nag gërëm bu baax Xelmu-Sell TV ñi nga xam ne ñoom ñu ngi dox ci actualité askan wi bëgg lu neex askan wi des fois nga gisee ñu def ay kii yoo xam ni di dem def ay programme yoo xam ni kenn du leen jox dara kon site boobu war nañ ko jàppale gën ko jëmmal gën ko dëggal parce que bu nee la lu leer ci la ñuy dox rek ñooñu war nañ leen mën a jàppale bu baax a baax a baax maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm sax ci barke Seydina Mohamed. mbokki internet ñoo ko gisoon leen jox dig daje ci beneen émission beneen numéro beneen gox ñoo ngi leen di jaajëfal